أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal ñu dikkaat ak yéen ci sunu fukkeelu jataay ak ñett ci téere Cheikh Alhaaji Malik Si radiallahu anhu bii di xilaasu zahab fi siirati xayril arab sunu dars bi passé ñi ngi taxawoon ci fi muy waxee naan mahmuduhu fa abul abbasi kunyatuhu fa fil mughammasi yabal qasda lil harami alayhimu arsala arrahmanu xiina ataw tayran ababila tarmihim min al irami bi nga xamee ni armée abraha ba ñëw na sunu boroom subhanahu wa taala yónni leen ay picc yoo xam ne ña nga gàddu ay xalu sawara di leen ko sànni ba ñu leen koy sànni ñuy dee kenn par kenn ba jeex tàkk foofu la góor gi taxawoon ak ñun kon yaakaar naa ne armée ba moom jotuñoo dugg màkka ndax ay picc li leen yàlla yebal sunu boroom subhanahu wa taala li mu yor ci ay arme kenn xamul nu mu toll wa ma yaalamu junuuda rabbika illa hu waaw soldaar yàlla yi kenn xamul nu mu toll lépp ci ay soldaaram la bokk moom sunu boroom subhanahu wa taala waaw xataa ba ci yoo sax yoo bi ngay gis di ko xeeb sax ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala la bokk bis bu la bu ko digaloon léegi mu faat la kenn mënul ci yow dara góor gi war a départ ak ñun ci wa maxzanu nuuri lamma aaba abrahatun wa xayyaba allahu zannan aqbaxa arrajami ra'a manaaman aziman qaa'iman fazi'an wa qiila in sadaqat ru'yaaka fabtasimi la yuxrijanna ilahi minka man tabiat lahu alxalaa'iqu min jinnin wa min nasami wa qad tazawwaja qaalu ba'du fatimatan tashammalat bi abil haadi ila nni'ami lakinna zalika fi lmashhuri mumtani'un taswiruhu raji'an ma jaa fi nnuzumi wa abda ka'bata jaat minhu abda manafin ma'a zubayrin wa abdillahi xayrihimi umaymatan barratan bayda wa aatikatan arwa ashiqaa abdillahi faghtanimi tabarakallahu xam naa tey juróom-ñaari baytu yooyu xawma juróom-ñett moo jeexal buntu ñeenteel bi foofu la buntu ñeenteel bi yam bu ñu dellu siwaatee ñu tàmbali buntu juróomeel bi insha allah góor gi wax ni wa maxzanu nuuri ku ñu ndambi leer ka mooy magasinu leer ba ki nga xam ne yàllaa ko ndamb ay leer dencukaayu leer ba mooy Abdul Muttalib la bëgg a wax lamma aaba ba nga xamee ni dellu na abraha wa xayyaba tab sooyal allahu yàlla zannan njortam yàlla sunu borom subhanahu wa taala sooyal njortam la mu bëggoon amul d'accord dafa perte aqbaxa rajami gën jaa boni njort waaw abraha ba mu ñëwee te yàlla pertal njort la mu njortoon ni day ñëw toj ci kaaba gi suñu borom subhanahu wa taala pertal ko muy njort loo xam ne njort yi gën a bon ci njort yi la azannu ak rajmu ñoo bokk li ñuy tekki rajmu mooy njort suñu borom wax na ko ci alquran ca suratul kahfi sa yaquluuna salaasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bil ghaybi gis nga foofu góor gi dafa fatxa jiim gi ngir daruratu shi'r bi waaye aqbaxa rajmi la waroon a wax jiim gi da ko waroon a sukkoon waaye darura shi'r bi moo tax nag mu fatxa ko aqbaxa rajami gën jaa boni njort moom Abdul Muttalib moomu raa gént na ngay wax gis na manaaman ci ay nelaw dafa tëdd guddi gént gis aziman ay yaani amran aziman waaw mbir moo xam ni mbir mu màgg la dafa dagg manaut ji indi naati ji dégg nga aziman mbir mu màgg qaiman muy aji jóg fazian di aji tiit di aji jàq dafa tëdd guddi moom Abdul Muttalib ba nga xamee ne histoire Abraha bi jeex na moom Abdul Muttalib dafa tëdd guddi gént gis mbir mu rëy rëy suñu borom wan ko mbir mu garaaw
ba mu yeewoo mu tiit ci nelaw waaw ba mu tiitee ci nelaw mu dem ci benn gisaanekat bu jigéen boobu Makka dafa bëri ay gisaanekat ay borom xam-xam ñoo xam ne yàlla may na leen ñuy firi gént mu nettali ko ba mu ko nettalee waqiila waxeef ko ni ko in sadaqat ndegam dëggu na ruyaaka sa gént gii de bu fekkee dëgg la parce que gént moom bi sidqi aw bil kasi bi rek la nga gént moom mën naa nekk dëgg mën naa bañ a nekk dëgg mën naa nekk adgaasu ahlam moo tax ñu ne ko sa gént gi de bu fekkee dëgg la fabatasimi béye boo nga muuñ na nga kontaan sa gént gi bu fekkee dëgg la béye boo na nga muuñ na nga kontaan waaw léegi Abdul Muttalib lan la tëdd gént Abdul Muttalib dafa tëdd gént benn garab gu rëy comme ni ko sarxa bi indee dafa tëdd guddi gént gis benn garab gu rëy garab goo xam ni banqaasi garab yi féete kaw dem na bay laal asamaan yi juróom-ñaar mu xool reen yi ci suuf reen yi dem na bay laal suufi juróom-ñaar xam nga garab googu rëy na de mu xool banqaas yi féete ko te ndeyjoor day xool ba fa bëtam yam rek waaye xamul fu banqaas yi yam mu xool banqaas yi féete côté càmmoñ day xool ba fu bëtam yam waaye xamul fu banqaas yi yam shajaratun qad naala rasaha samaa garab goo xam ni bopp ba dem na ba bay laal asamaan waaw banqaas yi àgg na penku ak sowu nee na nag maa raaytu nuuran azhara minha garab googu lu ko gën a leer musuma ko gis garab gaa ngi leer naññi ba musuma gis lu ko gën a leer a'zamu min nuuri shamsi 70 di'fan nee na jant bi ni mu leeraayu jant bi buñ ko jëloon multiplier ko 70 fois nee na garab gi ma gis man ci sama gént gi moo ko gën a leer xam nga jant bi rek leeraayu jant bi rek beneen affaire la nee na buñ ko jëloon nag multiplier ko 70 fois na muy leeree nee na leeru garab gi nga xam ne gis naa ko man Abdul Muttalib ci gént gi moo ko gën a leer waaw nee na saatan taxfa wa saatan tazharu léeg-léeg nag garab gi dama koy gis léeg-léeg mu feeñ waaye léeg-léeg mu nëbbu nee na wa raaytu rahtan min qurayshin qad taallaqu bi agsaaniha nee na ma gis ay mbooloo yu bàyyi ko giiru quraysh ñoom ñëpp ñi ngi ñëw jafandu yéeg ba àgg ci banqaas yi waaw damay gis mbooloo mu rang rek di ñëw mbooloo moo xam ne kenn xamul nuñ toll ku agsi rek di yéeg ba ma gis banqaasi garab gi yëpp fees dell ak ay nit ñoo xam ne ñëpp ci giiru Quraysh lañ bokk nee na lépp ci gént gi de mu ni wa raaytu qawman min qurayshin yuriduna qat'aha ma gisaat beneen mbooloo moo xam ne ci giiru Quraysh lañ bokk ñoom it ñi ngi ran yore seeni semmiñ ak seeni jaasi di ñëw def rang bu gudd ku agsi rek bëgg a gor garab gi mu daanu waaw te garab gaa ngi fees dell ak ay nit waaye ñeneen mbooloo ñu nekk ci suuf ku ci agsi rek bëgg a gor garab gi mu daanu neen waaye fa ida danu minha axadahum shabun lam ara qattu ahsana minhu wajhan ñoom ñooñee nga xam ne ñoo bëgg a dagg garab gi bu ñu ñëwee bay waaji jege garab gi rek benn jeune boo xam ne mi ngi toll ci diggante 20 at jàpp fanweeri at koo xam ni xar kanam ga na mu rafetee ak na mu leeree musuma gis xale boo xam ni xar kanam ga noonu la rafetee ñoom waa Quraysh bu ñu bëggee ñëw ba dagg garab gi moom xale bi ci boppam moo leen di défendre ba duñu agsi ci garab gi waaw xale boo xam ni xar kanam nga lam ara qattu ahsana minhu wajhan ku ko gën a rafet xar kanam musuma ko gis wala atyaba rihan ku ko gën a neex xet gu muy xeeñ parfum bu muy xeeñ musuma gis parfum bu mel noonu lépp ci gént gi nee na xale boobu moom mooy ñëw fa yaksiru azhurahum wa yaqla'u a'yunahum muy damm seen diggi ginnaaw yi di fuq seen bët yi di luqati seen bët yi pour lan pour rek bañ ñu dagg garab gi parce que bu daggee garab gi ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw garab gi ñëpp dañuy daanu dee loolu la nettali gisaanekat bi ni ko man kat lii laa gént bi ci guddi te sama gént gi jaaxal na ma ba mu ko nettalee waqiila waxeef ko ni ko in sadaqat ndegam dëggu na ruyaaka sa gént gi fa batasim ne nga muñ te xam ni lu baax la waaw la in sadaqat ruyaaka la yuxrijanna min sulbika rajulun yamliku al mashriqa wal maghriba wa tadiinu lahu nnaasu mu ne ko sa gént gii de bu fekkee dëgg la sunu borom dana génnee ci sa ndigg li góor goo xam ne
dana yilif penku yilif sow nit ñëpp daañu ko topp nit ak jinne waaw moo tax mu ni ko la yuxrijanna dana génnee ilaahi sama boroom dana génnee min ka jóge ci yow Abdul Muttalib man koo xam ni waajoo xam ni tabiat topp na lahu ñel ko alxalaa'iqu mindeef yi min jinnin ci jinne wa min nasamin ak ci mindeef waaw mboolem mindeefu yàlla yi moo xam nit ak jinne ñëpp danañ ko topp bu fekkente ni sa gént gi dëgg la ña ca kaw garab ga mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm waaye ña ca suuf nag yori semmiñ ak i jaasi nar a gor garab ga ñooñu mooy ñu ko weddi xam nga kon gént googee gént gu rëy rëy la gént googu gént gu rëy rëy la wa qad tazawwaja qaalu baadu fatimatan tashammalat bi abil haadi ila niami wa qaalu wax nañu ñoom boroom xam-xamu siire yi bu ne xaalu rek xam-xamu siira dafa am ñu koy saytu xam-xam bu ci nekk fànn bu ci nekk dañ wax ne li kulli fannin rijaaluhu fànn bu ci nekk dafa am góor ñoo xam ne ñoom ñoo koy saytu kon nag wax nañ ñoom boroom xam-xamu siira yi qad tazawwaja takk na fatimatan jigéen ju ñuy wax fatimatu bintu amrin ibnu aiz ibnu imran ibnu maxzum waaw nga xam ni mooy maami yonent bi parce que moo jur abdullah bi nga xam ni moo jur seydina muhammad fatima mii nga xam ni moom la abdul muttalib takk ku ñu wax amru moo ko jur amru ku ñu wax aiz moo ko jur aiz ku ñu wax imran moo ko jur imran ku ñu wax maxzum moo ko jur ba mu ko takkee nag tashammalat ëmb na bi abil haadi ci baayu ki nga xam ne mooy gindi nit ñi ila niami jëmaleen ci xéewal ki nga xam ne mooy gindi nit ñi jëmaleen ci xéewal muy seydina muhammad fatima moomu ci la ko ëmb mooy te mooy abdullahi waaye nag nee na lakinna zalika fi lmashhuri mumtaniun taswiruhu rajian ma jaa fi nuzumi foofu nag la wax ji nekk moo tax mu ni lakinna zalika waaye loolu yi nag loolu mu wax mumtaniun lu terew la taswiruhu di ko melal ci xel fi lmashhuri ci lu ñu siwee waaw nee na loolu kat terewu na lool ci li nga xam ne moom la ñu siwee parce que dañ wax ni yonent bi ci aamul fiili la judd ci atum ñaywa bi aamil fiili yawman baada nuuni xam nga loolu la waxoon ci nuuni yóbba wa ma rabiun wasina fihi shahirun bi aamil fiili yawman baada nuuni atum ñay yi bañ ca génnee ba am ca juróom fukki fan rek ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu kon bi ñuy ñëw ñoom abrahaak ñoom ñooñu xunaataak ñayam wa bi ñuy ñëw fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na abdullahi gane àddina kon nag raajian na nga yëral maa jaa la nga xam ne dikk na fi nuzumi ci ay way moo tax kon ñu wax ni li nga xam ne moom la xunaata doon gis ak ñay wa am nañu wax ne asaru nuur la jeexitu leer ga la moo tax boo demee ci bayti bale wa abdu muttalibin laqaahu saailahu jimaalahu wa huwa fi nuurin li badri timi abdul muttalib ba mu dajeek abraha di ko laaj ay gëlleemam fekk booba wa huwa te moom abdul muttalib fii nuurin ay fii baqiyati nuurin am na ñu koy firee noonu fii baqiyati nuurin mi ngi ci desitu leer li badrin timi buy aji mat li badri ñeel weer wa te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam booba am na ñu wax ni booba mi ngi ci desitu leer parce que dañu wax ni jaagub dugub foo ko sëpp ba sippi ko dana am lu mu gaaw dana am ay rusit yu fa des waaw jaagub dugub mooy dugub ji buñ ko daggee ba def ko aw say foo ko sëpp rek boo ko sippee dana am ay dugub yu fa des looloo tax ñu ni kon la nga xam ne ñoom moom la ñu doon gis ñoom asaru nuur la loolu nag mooy li gën a wér parce que boo ko deful noonu rek yonent bi du judd ca atum ñayya te ca atum ñayya la judd te Cheikh Alhaaji Malik moom mooy faral di waxee nii day bañ ku ko jam waaw masala mu dugg rek mboolem la ca am ci wàllu wuute yëpp dina ko indi soog a jàll dégg nga moo tax mu ne rajian na nga yër maa jaa la nga xam ne dikk na fi nuzumi ci ay way ci borom xam-xamu siira yi wa abda kaabata jaat minhu abda manafin wa jaat jur na ngay wax moom Fatima moomu nga xam ne moom mooy soxna Abdul Muttalib jur na ku ñu wax abda kaabata ku ñu wax Abdul Kaaba amul Fatima ak Abdul Muttalib mi amuñu doom ju tudd Abdullahi kese de déedéet waaye am na doom ju góor ju ñu wax Abdul Kaaba minhu mu bàyyi ko ci Abdul Muttalib abda manafin am nañ doom ju tudd Abdu Manaf maa Zubayrin ànd ak Zubayru am nañ doom ji tudd Zubayru wa Abdillah ak Abdillah am nañ doom ji tudd Abdillah xayrihim ki nga xam ni moo leen gën Abdullahi nag moo leen gën parce que moom
parce que moom mooy bàyyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme moo leen gën. umaymatan am nañu jigéen ji ñuy wax umayma ndax ñee ñooy góor ñi jigéen ñi ñoo nekk nii umaymatan am na umayma barratan ak barra bayda ak bayda wa aatikatan ak aatika arwa ak arwa ashiqaa abdillahi ñi nga xam ne ñooy doomi ndey abdillahi faghtanimi na nga mangi yiw ñoo ñi may wax ni ñoom ak abdullahi ñoo bokk ndey ak baay waaw ñoom ak abdullahi mi jur Seydina Muhammad ñoo bokk ndey ak baay Abdul Muttalib moo leen jur ak Fatimatu moomu kon nag faghtanimi sama waa ji na nga mangi yiw maanaam lii boo ko xamee abdullahi mi jur Seydina Muhammad boo xamee baayam xam ndeyam xam ñi mu bokkaloon ci ay góor ak i jigéen suñu borom fay li ci yiw bu kenn xamul nu mu toll moo tax mu ni faghtanimi na nga mangi yiw bu ko defee kon mbokk yi foofu la dars bi yam ñu di leen jox rendez-vous incha allahu taala xam naa bi yoon dañ leen di jox rendez-vous ba talaata incha allah ndax samedi bii di ñëw day fekk du ñu am temps bu ko defee di leen jox rendez-vous ba talaata ak jàmm ñu ngi ñaan yàlla mu sàmm ñu te sàmm leen aar ñu te aar leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu